Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum Baye Diouf. maaleykum salaam wa rahmatulah. lay ziare ko màggal. lay dellu ziar. di ziare soxna yi sa ginnaaw. waaw alhamdulilah. di wax ne macha allah rafet na. di la leen laaj seen liggéey ci safar gi nan la demee tey. waaw liggéey safar gi moom sant rek ndax it 2018 lañ commencé ñi commencé woon ci limbu ndaw a ndaw léegi nag ñi ngi dem ba am bisi boo xam ne macha allah di tëral ay gàtt kon nag loolu sant yàlla la di ñaan sëriñ bi doole ñu dimbale rek ñun ñëpp ak soxna yeeg ñëpp daal ñu gën a am tawfeex bu baax a baax ñu gën koo waajal xam ne yoonu sëriñ moom lépp loo ci def rek sëñ bi moo lay fayal bopp. ginnaaw loolu tey ñoo gisee safar gi soxna yi affaire yi xaw naa doy waar trop dëkk bi neexatul parce que ngeen am boobu ba si fii nan la demee. waaw loolu jaayante la rek jaayante la yoonu moom jaayante la rek moom soxna yeeg ñun yaay Baay Faal ñëpp a boole rek daal di jaayante waaw yoonu moom jaayante moom ci lay mujj waaw loolu lépp dañ koy jaayante rek ba lépp jàll ci yoon wax dëgg yàlla ndax it moom amuñ ci luñ ciy tiit amuñ ci luñ ci ragal xam na ne sëriñ moom lépp loo ko defal dana la ko fay moo tax ragaluñ ci dara waaw loolu moo waral loolu rek mu demee nii di ko sant yàlla bu baax nag. waaw comme nee nga parce que jaayante la waaw sëñ bi de loolu la woon yoon yi ndax yoonu jaayante la. waaw kon boog sa mbokk yi ñi nekk sa ginnaaw ñi nga xam ne comme yaay président bi di jëwriñ ji yan ngay mën a waxtaan ci ñoom ak sant yeeg yooyu. waaw ñooñu moom lu naan sànni bu du jëm ci yow la rek ñooñu ñëpp ñun benn lañ Baye Fall li mu boo waxee Baye Fall rek nga wax ñun ñëpp ay Baye Fall lañ waaw ci suñu pas-pas ak suñu yëg-yëg mooy le chaque jour ñi gën a yokk ci kanam loolu rek mooy suñu pas-pas te yaakaar naa ñun ñëpp ci la ñuy nekk te incha allah danañ ci nekk te bu déwénee bu soo yàlla danañ ci gën a xam ne lii moom lépp lu ñu ñëwaat daal day gën a tawfeex daal soxna yi wax dëgg yàlla jëwriñ Marème mooy jëwriñu soxna yi di ko sant mooy bu baax taxaw na ci taxawaay bu am solo ak soxna yi mu àndal ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ren wax dëgg yàlla ay jàmbaar la ñu ngi ni def seen i hôtesse def lépp kon nag wax dëgg yàlla loolu moom tawfeex la di ñaan yàlla mu yokk mu gën a yokk fii te incha allah yoonu sëriñ bi moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am. moom duñ def lu kontaan ci rek bég ci ndax liggéeyal sëñ Tuubaa moom nekk la am ndax liggéeyal sëñ Tuubaa mooy ay avancement la mais amul dentu ginnaaw tànk kanam la am amul tànk ginnaaw waaw sant nañ bu baax na wax dëgg yàlla am na tawfeex bu baax tamit waaw ndax wute naa bi muy door quoi la nga xam ne si ci mbuusug ndox la commencé su demee ba ngay rey ay juri jur da ngay sant yàlla bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla am na tawfeex bu baax nag waaw màgg na daal waaw màgg na wax dëgg yàlla am na nag. waaw kon alhamdulilah comme nee na yoon yi pas-pas la wala ak tawfeex ak ñuqi ci poos joxe. waaw loolu la sëñ bi waxoon moom. waaw kon ñu ngi lay jaajëfal di dugal sunu jëwriñ soxna Jaay Faali Marème si la. maa ngi leen di sant yéen ñëpp sant sama ndey sama baay sant Sëriñ Tuubaa di sant Baay Faali di sant Yaay Faali wax dëgg yàlla safar gi ban koy tàmbali kii ginnaaw lan ko tàmbali mais ñu ngi toog bay rey ay gàtt ñu ñaan ci yàlla yal nañ toog bay rey ay nag parce que dinaa ma am ñëpp teg ko may ñaan màggal bii ñu dem yal na la yàlla yóbbu ñu yal na la yàlla andi parce que Sëriñ Fall di sant sama xale jigéen yi di Yaay Faal wax dëgg yàlla lu ma wax leen wax lu ma def lam def parce que Sëriñ Fall sant Baay Faal yi nag jiital nañ ma dafa xataluñ ma parce que Sëriñ Fall dan may woor di ma laaj safar bi fu mu toll di ma laaj liggéey bi fu mu toll te man aw ma munu ma teew dañ maa teg place may ñaan yàlla suñu borom yal na leen yàlla jàppale di leen jàppale lu ñu bëgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa yal na ko yàlla def barke Muhammad moo fi jaaroon muy édition 2022 di ko sant yàlla di gërëmaat sëñ bi bu baax a baax di ziare kulluhum koo bokk ci soppe daara ji mooy soppe sëñ Muntaxa ñu ngi leen di ziare waat di ñaanal sëñ bi suñu borom yàggal ko fi lool ba mu am fi ay téeméeri at suñu kanam di ñaan yàlla ñu fekk lépp nag ci barke ku tedd ki ñu ngi leen di ziare ñëpp di leen santaat di leen gërëmaat. wàcc leen tali bi Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.